naka noonu sant Serigne Touba lu wér la dañ ko war a sant ndax li ngay jàpp mooy bu dul toon moom ñoo ko évalué mais mën na mbooloo lu mën a ñotoo di làkk ay français yi ñuy làkk sax baaxul te seen làkk boobu fëtt ne ko kon kanu tee fàtte suñu làkk boobu fàtte teenoo fàtte suñu diine ndax amee nañ ko ak sant war nañ ko amee nañ ko dëgg la mu yëpp la ñuy sant Sëñ Tuubaa dañ ko wax seen làmmiñ fu ñu gis lu bokk ci moom lu ñu mën ci moom dañ ko def cant féetu kaw la yàlla na ci suñu borom sax waaw naka noonu sant gi bokk na ci bëgg mbëggeel bi ko bëgg bëgg mën ko ci moom man ko ci ak njaboot ci sant la mën ko ci njabootam loolu ci sant la bokk ndax yàlla kat li mu wax ci li mu waxal yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy qul laa as'alukum alayhi min ajrin illa al mawaddata fil qurba lii ma leen jàng soxla mu ci yéen genn fay lu dul ak cofeel ci jegeñaale kon sëñ bi murid yi ñu ngi koy sant ci wax ñu ngi koy sant ci jëf ñu ngi koy sant ci góorgóorlu jàng xas ci lépp rek ñu ngi ciy sant moo tax rek rafet njort gi baax na li des lépp nag ay waxtaan la ngir ñu gën a préparé suñu bopp ñu waajal suñu bopp gën a aar suñu ndax mbir mu mag lu mën caa rek loo xam waaw waaye xew